bismillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mu baax mi day leerlu lan mooy àtte booy jàng alquran ba agsi ci ab sujjóot as sajadatu tilaawa. sujjóot boobu lan moo di ab àtteem, ak bu fekkee da ngay jàng alquran ci ginnaaw bi nga jullee suba ba noppi, ndax barab boobu diggante boobu dees na fi sujjóot. àtteeb sujjóotu tilaawa moo di sunna la alxuraan sax day yedd loolu am na ci borom xam ñu ko def farata ndax lan, ndax yeddeel gi ci alxuraan di yedd. wa isaa qiila lahum usjudu nee na laa yasjudun, kooku xas la. waaw isaa qiila lahum urka'u laa yarka'un, te sujjóot nawu la ci rukuu. moo tax am nu jàpp farata la, waaye la gën a dëgër mooy sunna la, bal am nañu ko def sax mustahabba, loo xam ne dañ koo sopp ba ci mazhabu imam Malik rahimahullahu taala. bu fekkee nag, waaye bala ngaa sujjóot nag na nga bàyyi xel ne dañuy bëgg sarti julli yi na daje ci yow, maanaam na nga mel melokaan woo xam ne tey jii buñ ne la woon jullil rek mën ngaa julli. masalan tahaaratul hadas, tahaaratul xabas, sitrul awra, istiqbaalul xibla, yooyu nga xam ne moom la ñuy sartanteel na fekk nga am ak laab, ndax nit ki mën nay jàng alxuraan di ko tari te kooku mën naa bañ a amum jàpp. kon na fekk nga amum jàpp, na fekk sa yére set ci sobe, incha allah nga wëlbati ko ba jàkkaaroo xibla sujjóot ko. wala boog mën naa am yow jàngoo waaye daa am ku lay jàngal alxuraan, xëy na di la ci leeral, wala mu lay jàngal xukmu tajwid ak qiraat ak yu mel noona. su boobaa bu jàngee ba agsi ci sujjóot moom day sujjóot, su boobaa yow da ngay sujjóot. donte moom nag bala moo sujjóot moom it lañ waxoon rek na sart yi daje ci moom, ndax am bu sart yi dajewul moom kon su boobaa du sujjóot te yow it doo sujjóot. bu fekkee yaa ngi jàng alxuraan nag ginnaaw bi nga jullee fajar ba noppi, tabaan diggante boobu jàng alxuraan baax na heure yëpp, waaye diggante boobu am na ca solo lool, rawatina ñi nga xam ne ginnaaw heure boobu bu weesoo ay 8 heures yooyu dañuy dem liggéey. kooka la gën mooy buñ mënee teele yow jàng alquraani fajar, wa quraan alfajr inna quraan alfajri kaana mashhuda, ba tey julli da ciy daal di dugg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na ko, saxaaba yi ñoom ñëpp dañ ko fonkoon, dañu nekk di jàng ka ba keroog jant bi fenk sax duñu tëddaat mukk. bu fekkee da ngay jàng alxuraan heure boobu bu agsee sujjóot, waaw da nga koy sujjóot li fekk demul ba jant bi di waaj a fenk. su boobaa moom dañ koy tere. xam nga jant bi buy waaj a fenk ak buy waaj a sox, ak bi mu tollee ci di fenk ak bi mu tollee ci di sox, diggante boobu dañ fiy tere lépp luy xeetu naafila. te sujjóot yi day dugg ci xeetu nawaafil yi, wala xeetu nawaafilul xayri yi dañ ko cay tere, muy julli muy lu mën a doon ci wàllu julleek sujjóot ak tahiyatul masjid ak xeetu naafila yooyu lañ bëgg a wax insha allah. kon booy jàng alxuraan mën ngaa bu asee ci sujjóot da nga koy sujjóot ba keroog mu tàmbalee di leer, jant bi di waaj a fenk. naka noonu bu doon ci ginnaaw takkusaan nga xam ne dañuy tere ku ci naafila tamit, naka noonu booy doog a julli takkusaan di jàng alxuraan moom it boo agsee ci sujjóot da nga koy sujjóotal li fekk demul ba jant bi tàmbalee xonq tuuti. su boobaa kon dañ koy tere. wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu ne moom kat buy julli day faral di fudd naa am njóobeen la bu xaw a bëgg lu yomb, neen daal buy julli day fudd léeg-léeg di fudd muy mel ne lu ci yegg ay neexeet ak yu mel noona. waaw loolu dañ koy wax ne ko bu fekkee mën naa ñàkk moo gën, du yàq julli nag. ba ngay jàng muqaddamatul izziya ba muy indi yeñu sib makruhaatu salaa, indi woon na ci lu mel noonu, mooy lu mel ne bës yaram wala di ko yëngal wala yu mel noonu, teg sa loxo ci sa ndigg wala wakkatu gu bari wala yu mel noonu. loolu dañ koo boole ci yeñu sib. kon nag bu fekkee fudd ga mën naa ñàkk, bu dee da nga koo tàmm di ko def rek, loolu da nga koy jéem a bàyyi, ndax julli nag du ay fo. jàkkaarloog sa borom subhanahu wa taala la. buñ la yóbboon ci président rek ñu la da ngaa war a gis président, boo àggee loo mën ci ay teggin da nga koy jéem a sàmmante. boo demee ci kanamu sab sëriñ rek loo mën ciy teggin yaa ngi koy jéem a góorgóor di ko sàmmante, di ko war ne ko baax naa, yaru naa, nii la mel, di wattandikoo ñàkk teggin ci kanamam. kon nag naka la digganteeg sa borom bi nga xam ne xaalixu kulli shay'in
mooy aji bind lépp, moo bind ñii nga xam ne da nga am xëyba ci ñoom ba di leen ragal sax moo leen bind. kon mat naa bàyyi xel amaa nag bu fekkee dalaa gaar rek nga jékkee fudd tuuti insha allah loola dara nekku ca, waaye daal la gën mooy nga wattandiku ko. wallahu aalamu. bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj ne julli timis buñ ko ci rawee ñaari ràkka nu mu koy fayee. julli timis buñ la ci rawee ñaari ràkka maanaam daalika mooy benn ràkka rek nga ca am, mooy ràkka bu mujj ba ba ñu jàng faatiha kese. kon bu imaam sëlmalee da ngay jóg taxaw daal ne allahu akbar, jàng faatiha ak saar, ruko siggi ruko dem sujjóot, toog sujjóotaat daal di toog foofa taaya. boo toogee taaya daal di jugaat indiwaat faatiha ak saar, mottali ràkka ba julli ga jeex na insha allahu rabbi. kon boo seetloo julli gi ràkk yëpp da nga cee toog, ndax ràkk bi nga ànd ak imaam da cee toog taaya, ba nga jógee da ngaa fay benn ràkk da ngay toogaat taaya, boo jógaatee indiwaat beneen ràkk da ngay toog taaya. waaye nag ñaar ràkk yi nga indi yëpp nag nga bàyyi ci xel faatiha ak saar lay doon te da nga koy béral. wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi laaj jigéen joo xam ne dafa ëmb waaye nag day gis deret, mu mel na daal day gis deret yi baax, ndax deret jooju da koy tey julli. waaw deret ji da koy tey julli. ëmb di gis deret yi baax bariwut. waaw bariwut, ñu bari ci jigéen ñi duñ koy def, waaye nag dana di am, waaye nag lu ëpp buy am du bari. buy am du bari daanaka ab diggante bu gàtt lay doon, waaye mën naa nekk aktharuhu li xaamilin baada abi min ashhurin. ma ngay jàng al jawharu nafis ni ko sëñ Tuubaa waye woon al axdar yi da nga ko ca fekk. ba muy lim ñett ñi nga xam ne ñooy gis dereti baax, wa xuyadu niswaani fi taqsimi salaasatun in utta ala almaalumi, mu ne zaatu ibtidain baadaha mu'taada lam ci teg wa xaamilun tarju bihi l ifaada. kon nit mën naa ëmb di gis dereti baax, suba dereti baax lay doon. na nga xam ne ba mu ëmbutoon rek bu amee deretu baax du julli, noonu tamit la. maadaama nag li fekk léeru ne deret jooji jeneen deret la, xool nañ ba gis na feebar la wala jeneen xeetu deret li ñu tudde damul istihaada. waaye daal bu dee daa gis deret na mu ko daa baaxoo gis rek suba day jàpp ne lii deretu baax la. wallahu aalam. bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj ne imaam joo xam ne daa am fu barab bu mu doon jiitee di fa jiite lu yàgg, gannaaw ba ñooñu doog a yëg ne ndeke de seen imaam jiikat mas naa njaalo ba amee ca doom, ndax kooko dañ koy bàyyi mu continuer julli. tabaan dañ koy bàyyi mu continuer jiite. benn doomu aadama matut ni da ngay fakkastalu sa jamono, rawate na nag loo xam ne yàgg na bañ koy def, mën naa am booba seytaane ko jàppoon, jóge na ca ba def am njàngam ba tey mi ngi jiite, yéen ko xam ci jàmm ak salaam. kooka loolu benn sikk nekku ca. suñu borom kay li muy bañ mooy nit def bàkkaar sax ca. walladina ida faalu faaxishatan wa zalamu anfusahum dakaru llah fastaghfaru li dunubihim wa man yaxfiru dunuba illa allah waaye nag walam yusirru ala ma faalu wa hum yamaluun. nee na ku def bàkkaar gannaaw ba mu génn ca bàkkaar ba réccu, kooka moom nit ku baax la, ku jubal la. moo tax nit ñu bari danañ tardé foofu. waaye gis benn waaye boo xam ne daa amoon ay jamono mu nekkoon ci caaxaan, jóge na ca bu yàgg ba nekk ci ak mbaax, nit ñi moom topp ci bon yi rek. sa waaye kay comme am na doomi jàll rek kooku kay moom mënta wax kenn ndax déedéet, fekk raw na la bu yàgg, génn na ca loola ba mu ngi ci beneen dimension, bàyyi la ca yow nga tardé di wax. kon nag wazkur mahasina ma fihim ida dukiru wala taib ahada minhum bi ma fihim. suñ borom dafa xarala, bul gis nit naan sàngara wala nit njaalo wala yu mel noonu, yow mu mel ne yàlla dalaa xaw a xéewale ak njub, nga jàng xasiida wala jàng ci alquran ji, wala di ñu ne la ab ustaas nga, wala ñu lay laaj ngay tontu, wala loolu nga defe ne daraja la, yaa gën nit ñi. subhaanallah, fekk nit ñi la gën fuuf. loolu masque la nii ci kaw rek, nit ki xol rek. yonente bi sallallahu alayhi wasallam dara wax na attaqwa haahuna, daal di joxoñ dënn bi, maanaam ci xol bi. du guddal sikkim, du hëyba, du dara ji ngay sol, du yére ustaas yi ngay sol ñu naan la sëñ bi yow de ko fasaaleel ma, du kàddu yu rafet yi ngay wax ñu naan masha allah diw bari xam-xam. déedéet, loolu du ragal yàlla de, loolu du dara. mën ngaa gis sax nit koo xam ne xamul sax diineem gën laa ragal yàlla fopp, am na lu mu sañut. kon nag nañuy bàyyi xel wattandiku doomu aadama fakkastalu yi ñuy def, ñu di ci sukkandiku nag di leen atte, di leen juger, di leen kii lu bon. jiite moom liñ ci soxla rek mooy ku mën a julli niñ bëgg a jullee, mi ngi mel dawal oto rek. liñ soxla rek mooy koo xam ne dana mën a dawal oto bi normalement, loolu rek lañ soxla. kon kii bu fekkee ne ab jullit la lépp mën na ko, xëy na lee da koo mas a dal wala nàngam, su boobaa kat
tabaarkàlla. Bu fekkoon nag da cee continuer di ci nekk nag su boobaa de dëgg la sax jiite loolu lañ ca soxla woon de, waaye bëgg nañ nag yeneen référence, bëgg nañ mu gën a mat, mu nekk boo xam ne duñ ko gis ci yenn yi. incha allah kon imam jooji moom bu dee mën naa julli, mën naa jiite julli, mat na imam li ñu sarte surutul imama, su boobaa loola dara nekku ci, day continuer jiite. bu dee ci mazhab imam Malik nag ñoom jëmmi doomi njaalo wala sax yeneen mazahib yu bari, bu dee jëmmi doomi njaalo léeg-léeg dañuy sib mu nekk imam. ndax lan? ndax day bañ ñu koy xas, dañuy bañ ñu ko ci tudd ba loola mën naa xar yetub jullit ñi, maanaam mën naa xar seen mbooloo. amaa jëmmi kooka ci boppam ay jamono mu defoon jëf joo xam ne njuumte la woon, gannaaw mu jubbantiku di def lu baax, kenn wërta tudd loola sax, kenn waru koo xalaat. wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa bàyyi soxnaam, dundalu ko, joxu ko dépense, dëkkoowu ko, teyit nanguwut a fase soxna si. waaw kooku dañ ko yóbbu ci wàllu yoon. xam nga lislaam dafa amatut dawla islamiya nga xam ne àttekat yeeg yépp dañuy àtte woo ci téere bi yàlla bi. bu fekkoon ne lu mel nii am na, soxna si day bind kalaameem rek chaque waam yóbbu ko ca tribunalu jullit ña, waa dañuy woo jëkkër ji rek, dañuy woo jëkkër ji ne ko kii daal lislaam dalaa waxoon ne lii war na ci yow, lii war faaw loolu da nga koy daal def, jël fi ay mesures yu leer nañ ñi ne da nga ko def te danañ ko xool ndax def nga ko. wala bu fekkee defoo ko, fase ko fii bala ngaa dem, su ko defee ñu déglu ko. bu fekkee nangu na lañ ko wax baax na, bu ko nangu tribunal bi ci boppam mooy tas sëy bi, ne ndaw si demal nga iddaw mu jeex tàkk. waaw léegi bu dee ci jamono ji daanaka wax ci moom daa amul njariñ, ñëw ne la lislaam ne nga amuloo la njariñ, ndax loolu ab atte la, daa am yoo xam ne du tontu. li ñu tuddee fatwa ak li ñu tuddee al qada, al ifta ak al qada dañoo bokkut. al ifta moom nit ki da nga koy leerale ne ko lii la ci diine wax nga yem ci, doona ko faaw da nga koy def. bu doon lu ñuy àtte nag dañ koy wax ne ko lii la diine wax ba na faaw dañ koy def, daal la ciy ga. kon yooyu mat naa bàyyi xel. kon lu ab àtte lay doon. bu fekkee ne jigéen jooji am na ay mbokkee nañ ko taxawu dem seeti jëkkër jooj na ko kii kat dañ la ko mayoon ngir ngeen nekk ci jàmm ak salaam, fa imsaakum bi ma'ruf aw tasrihum bi ihsaan, jël seen matukaay. li may faral wax ne kilifay jigéen ñi nag yu mel nii bu amee dañ ko dul taxawu, dañ koy bàyyi rek. su ko defee loolu mooy yàlla mën na caa am, te bu ca moyee yàlla jigéen ji rek la ñuy wax. te fekk na bari na jigéen ju mooy yàlla joo xam ne situation yam moyee yàlla sax wax dëgg yàlla tabarkàlla dañ ko teg daanaka. kon nag ay mbokkam nañ ci jóg wax ci taxaw ci. bu fekkee mën da sotti nag nañ dem ca yoon. bu ñëwee ca yoon mën naa tas sëy bi. bu ko tasee tamit tas gu wér la, deesul wax ne yoon du yoonu lislaam, déedéet. jëmmi atte boobu moom tas sëy bi bu fekkee lor am na, loola day dëppook lislaam. wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi laaj ne jigéen ju ëmb ndax manees na koo fase, wala faaw da ngay bàyyi ba mu am doom. déedéet, manees na koo fase. jigéen ju ëmb manees na koo fase, dara nekku ci. noonu te léeg-léeg nit ñi mën nañ cee xaw a indi ay lënt, defe ne mbëri su ko mën a fase. alxuraan sax daanaka jàngale na ne manees na ko fase, ndax dafa indi iddaam. jigéen ju ëmb buñ ko fase nan lay iddawoo, loolu kay mooy mën nañ koo fase, leer na nañ. wa ulaatul ahmaali ajaluhunna ay yada'na hamlahunna. jigéen ñi ëmb buñ leen fasee buñ amee doom, idda ja jeex na, loolu jeexal na wax, kon mën nañ leen a fase. jigéen ji gis dereti baax kooku la ñuy tere ku ko fase, nañ ko bàyyi bam set. wallahu aalam. bu dee laaj bi ci tege mbokk mu baax mi di leerlu li ñuy tudde ay patente, nga xam ne état bi day am ay charte yu muy tëral ci wàllu joxe impôt, joxe patente ak joxe ay taxe. képp ku yor bitig bu mel nii wala bu def nangam at mu jot war nañoo xool bitig bi nu mu toll nga dagg patente nangam. loolu moom mbirum yeneen règlement la yoo xam ne day dellu ci loi yi. teewul nag l'islam dajee ànd ak loi bu ñëwee bu gisee ne lii ak defar rek la, ndax ci la ñuy defare dëkk bi, ci la ñuy defee yu bari ci yoon. muy laaj nag ne comme dañuy ñëw xool place bi, xool dayo place bi, tax ñu ne la fayal nangam, ndax moom dana sañ bu fekkee waa patente ñi ngi waaj a ñëw mu daal di wàññi am marchandise am, maanaam mu jël saako ceeb yi delloo, jël nangam làq. ndax léeg-léeg yooyu kat lu yuñ koy jox lay doon, yoo xam ne xëy na sax du ko moom, te xëy na day taaral bitig bi mu mel ne moo ko moom. xam naa awalan bu dee patente liñ ci xam ci wàllu droit yi ak loi yi, liñ ci xam sax mooy da nga ko war a fay, waru xaar bañ ñëw maanaam di la fayeeku. patente ci yoon maanaam bu at mu bees mi dugg see rek yow yaa war a demal sa bopp. soo demee daanaka ay question lañ lay posé ak yu mel noonu rek, place bi nga am nu mu toll, looy fay location, looy jaay, ndax quincaillerie la, ndax alimentation la. su dee ñoom ñu daal di estimer xayma
ñaara bi tamit mooy am na négocier maanaam am na wax léeg-léeg ñun la fayal nanga man kat place bu bees laa yore wala place bi kat nangam wala nangam boo négocier ci ñiy liggéey ci wàllu impôt xam nañ yooyu maanaam nekkul dañuy ñëw rek décider lu ci ëpp nag bu ñu ñëw di dal sa kaw naa la fayal nangam lu ci ëpp nag mooy dangaa toog bañ fekk si la yow dangaa toog bañ fekk si la buñ la xasee ba fekk si nag daanaka dañ lay imposer daanaka guerre day daal dugg lu bari mën naa daal di dugg waaw loolu ndeysaan ba ñu yore suñu place ba ca parcelle ndeysaan defoon nan ko dem ba ca impôt domaine àgg toog ñu ne fayal nanga ñu daal loolu mënuñu ko fay ndax ñun lii lañ am place bi lii lañ am lii la ñuy jaay nangam ñu wàññi ko ne kon fayal nangam waaye bañ demee ba ñëw ca koñ ba nag ña lànkoon bañ a dem ñëw di tëj seen bitig yéeg ñoo naan fay leen 50 000 ak loolu la yeneen ci yeneen lay yóbbu ñaara bi tamit boo gisee population bi ñoom duñ sawat ci fay yu mel noonu tamit mooy dañ dul gis seen bopp day mel ne léeg-léeg dañ koy dajale nit ñi fay lañu war a fay dem ci baadoole yi ñu fay te patron yu mag yi daanaka duñ fay dara gisoon nañ fi benn député bu siiw bu taxaw ci assemblée ne waa assemblée duñ fay impôt xam nga loolu doy na waar mu mel ne askan wi rek ñoom la ñuy sonal ñaare buñ fayee ba noppi loolu dañ koy noose dañuy dégg ñu ne noose nañ ko yàq nañ fa nangam directeur bi ñu ngi koy fay 9 millions ñu ngi koy fay nangam jënd na oto téeméeri millions loolu tax nit ñi ñoom it duñ ci sawar waaye bu fekkoon ne buñ fayee ñu dugal ko fañ ko war dugal kon du am problème daal musiba la moo xam ne confiance da dul daw diggante ñi ñu jiite ak ñi leen jiite ndax gisuñ ci ñoom lu dal seen xel ndax doomu aadama moom da ngay yeewu xam sa bopp boo xoolee ñi jiite ni ñuy noose rek da nga xam ne mbir yi moom jaaratu ci aw yoon waxalaa kulli xaal lislaam moom du la sant ngay jël ay bagage di ko làq déedéet nit da ngay jub gis nga lu jubadi boo koy def sax da ngay ñàkkal sa bopp fayda ndax bi ngay jël ay bagage di ko làq am nga ñoo nekkal ci bitig bi ñu ngi lay xool sa rakk ji jàng liggéey ci bitig bi wala sa doom ji mi ngi lay xool ñi nga dendal place xam nañ yow mii sa njub des na ak lu mën a xew kon nag lu mën a xew sa place ni mu meloon bu ci soppe dara boo waree fay demal nga fay bu fekkee ñëw nañ ci place bu ñëwee nga lii kat expliqué la lii ngeen gis kat mu mel ne day kii lii kat tonu ceeb buñ ma lebal la wala nag lii kat moom ma ko nangam nga négocier ñaare boo waxee ci jàmm ak salaam man nga am li nga bëgg te jikkooy naafiq du feeñ ci waaye ay naafiq daal nëbbu toog lëntal loolu ab jullit war na ko wattandiku wallahu a'lam